waa tey incha allah ñu ngi ñëw ci sunna yu oyof suñ ko waxee mooy yi nga xam ne nii bàyyi ko du tax nga sujjóot soo ko sujjóotalee nag sa julli yàqu na yooyu 11 points la bu ñu fàtte ne jël nañ farata yi mu nekkoon 16 points ñu jëloon sunna yu dëgër yi mu nekkoon 8 points tey dañuy jël sunna yu oyof mu nekk 11 points 11 points yi ñoo bëgg foo toll ci julli nga xam ban position la yor bi ci jiitu mooy nodd luñ demandé ci islam ndax dañoo bëgg ñuy julli mbooloo te nodd oote la pour mbooloo kon oote boobu ñuy oo mbooloo mi awale ko ci nodd kooku sunna bu oyof la kon léegi comme que sunna bu oyof mooy suñ ko deful woon lu tey julli gi baax dara manqué wu ci kon jàkka wala jumaa boo xam ne tombi woon nga ko kenn noddul léegi sa rek julli ga dara manqué wu ci ndax lañ bàyyi sunna bu oyof la muy nodd bi ko ñaareel mooy liqaam sunna bu oyof la su ne sunna bu oyof mooy def ko sunna la waaye bàyyi woon ko yàqu dara ci julli gi kon su fekkee ñëwoon nga ci benn mbooloo boo xam ne jàkka la wala jumaa la wala mbooloo la nga gis ñëw rek gis ilimaan ñëw rek taxaw ci kanam rek daal di yéene rek kàbbar nit ñi kàbbar topp seen ginnaaw bul ni mukk julli gi manqué wul dara te julli gi yàquwul ndax liqaam bokk ci nga xam ne dafay tax ñu sujjóot sunna la nag kon muy ñaar kon nodd sunna bu oyof la liqaam sunna bu oyof la ñetteel bi mooy li may bëgg a def nii su fekkee da ngaa sujjóot nga ubbi sa ñaari loxo nii ubbi sa ñaari tànk ngelaw li jaar fi nii sunna la waaye sunna bu oyof la am na nag ñoo xam ne dañuy taweeku nii ba noppi taweeku bu baax a baax bay xaw a tëdd nii su fekkee def nga noonu kon loolu bëgguñ ko ci lu tax bëgguñ ko ndax dafay xatal jàkk ci dafay xatal sàpp bi te alquran daf ni fafsahu yafsahillahu lakum wa izaa qiila inshuzu fanshuzu yàlla ne na ngeen yaatalante te bañ di xatalante te am na noo ubbee sa tànk ubbi ko say loxo vraiment da ngay xatal ñi nga xam ne ñoom ngi sujjóotal waaye ñoo fa dëppoo ñëpp fa dëppoo su dee góor daal bëgg nañ fii ngelaw aw fi fii itam ngelaw aw fi sa diggante ñaar tànk ngelaw aw fi nii waaye nag waxuñu nga xatal sàpp bi fi mu nekk nii lii ci sunna la nga def ko nga def nii kii mooy ñetteel bi sunna la mooy nga ubbi sa ñaari loxo ubbi sa ñaari tànk su fekkee sujjóot nga su fekkee jigéen la nag safaan bi leen soxla nii dañoo bëgg mu def nii jigéen dañoo bëgg mu ubbu góor su sujjóotee day ubbeeku jigéen su sujjóotee dafay ubbu bi moo gën ci jigéen ubbeeku bi moo gën ci góor kon kii sunna bu oyof la ñàkkoon ko ku góor ku ñëwoon nag defoon nii teewul julleem baax na jigéen ju ñëwoon defoon nii teewul julleem baax na waaye ñu xam ne li nga xam ne mooy sunna mooy su fekkee jigéen góor la mu ubbeeku ni su dee jigéen mu tafu ni kooku ci sunna yi la mooy ñetteel bi kon wax nañ ni nodd sunna bu oyof la liqaam sunna bu oyof la ubbi sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo soo sujjóotee sunna bu oyof la sujjóot bi nga sujjóot sa ñett sa juróom-ñett sa cat yi kooku itam sunna bu oyof la sa ñaari loxo ak sa ñaari óom ak sa ñaari cati baaraam nii sa ñaari loxo sa ñaari óom sa ñaari cati baaraam teg bi ñuy teg ci suuf soo sujjóotee sunna bu oyof la léegi nag bii ekkatiku woon du tax nga sujjóot bii ekkatiku woon du tax nga sujjóot fi nekk noonu mu ekkati bu ci ekkatiku du tax nga sujjóot bëgg nañ nag yooyu yëpp nañ tegu ci suuf waaye nag sunna bu oyof la bu ci ekkatiku du tax nga sujjóot ndaxte sunna yu oyof la bokk bul ni ekkati naa ko kon manqué naa julli gi wala yokk naa julli kon kooku mooy mën nañu wax ne mooy ñaataal mooy ñeenteel waaw wax nañ ni nodd mooy bu njëkk bi liqaam ñaareel bi ubbi sa ñaari loxo ak sa ñaari soo sujjóotee mooy ñetteel bi sujjóot ci sa ñaari loxo sa ñaari sa ñaari cati tànk kooku itam mooy ñeenteel bi juróomeel bi mooy su fekkee ilimaan gi jàng ci kaw lu demee ni ki subateel ilimaan ci kaw lay wax lu demee ni ki timis ñaari rakka yi ilimaan ci kaw lay wax lu demee ni ki gée ñaari rakka yi njëkk ilimaan ci kaw la fa foofu
sunna la nga déglu ilimaan bañ a jàng waaye nag sunna bu oyof la kon soo déggee ñun sunna bu oyof la soo demoon ci beneen réew nga demoon Turquie wala nga dem Belgique wala nga dem ci biir Europe wala nga dem Amérique gis ko ñoo xam ne groupe boo xam ne su seen ilimaan di jàng dañuy jàngale ànd ak moom bul ko compte te xam ne loolu sunna bu oyof la yàqu julli gi deful julli gi mais yéen tàmm bu kon soo dégg koy wax du ne julleem baaxul déedéet julleem baaxul moo tax imaamu Shafii ak yeneen ngir yi ñoom dafa am ñaari xadis yoo xam ni ci lañ sukkandiku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am boo xam ne daf ni julli gu amul fatiha baaxul moo tax imam Malik ni kon ñu ngi ci jublu ilimaan ak kii julli moom kenn moom lañ ci jublu waaye ki ñu jiite bokk ci ndax Yonent bi nee na julli gu amul fatiha léegi lu tax bokk ci dafa am benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jàngu imam mooy jàngu maamoom mooy jàng ki ñu jiite ki jiite bi muy jàng mu yóbbaale ki ñu jiite ñaari xadis yooyu nag moom la imam Malik nag ni comme que jàngu ilimaan mooy yóbbaale jàngu maamoom kon jàngu maamoom boobu sunna bu oyof rek kon léegi nga déglu ko sunna muy sunna te loolu moo dëppoog alquran daf ni wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu suñu jàng alquran nañ ko déglu te ni cell kon su fekkee ilimaan a ngi jàng normalement dañ ko war a déglu te ni cell kon nodd sunna bu oyof la liqaam sunna bu oyof la ubbi sa ñaari loxo ak sa ñaari óom su fekkee yaa ngi xam ni yaa ngi sujjóot sunna bu oyof la sujjóot sa ñaari catu baaraam sa ñaari óom sa ñaari loxo tegandoo ci suuf noonu sunna bu oyof la ilimaan di wax ci kaw nga déglu ko sunna la sunna bu oyof la bokk na ci sunna yu oyof su sëlmalee nii dañ ni su fekkee am na ko nekk sa càmmoñ na nga gëstu ni ko asalaamaaleykum ñaan la ndax jàngoon nañ ni asalaamaaleykum bi ngay wax farata la kooku moom mënul ñàkk mais nag bi ngay gëstuwaat ci sa càmmoñ ni asalaamaaleykum sunna bu oyof la su fekkee kenn nanga fa da nga koy ñaan laal kon soo gisee koo xam ne julli woon na ni salaamaaleykum rek jóg dem yoonam bu fa nekk naan ko yow bàyyi nga gëstu wala déjà gëstu nga càmmoñ déedéet parce que loolu sunna bu oyof rek la kon du force waaw parce que léegi-léegi Sénégal dañoo commencé léegi yu ndaw yoo xam ne duñ dara moom la ñuy yëg ci duufal ko commencé gëlëmal doomu aadama yi su la si ñëw ni asalaamaaleykum nga jàpp ne loolu far force la ñu naan la sunna la lépp sunna la waaye ban dégare la ci sunna yi sunna bu oyof la ñàkk gëstu ginnaaw wàññiwul dara yàqul julli gi defarul julli gi waaw ñaan la pour ki nekk sa wet waaye génn nga ci julli gi ba ñu nekk asalaamaaleykum ci nga génn ci julli gi soo gëstoo sa kër càmmoñ nag ka fa nekk nga ne ko asalaamaaleykum def nga lu baax waaye nag yàqul julli gi soo ko deful woon it loolu sujjóot kon gëstu sa côté càmmoñ ni ka fa nekk nga ne ko asalaamaaleykum su dee sëlmal sunna bu oyof la toog naa ci benn ay waxtaan bi ñu doon waxtaan kenn ki ne ma waaw yow gis naa ne su ngeen sujjóot su ngeen sëlmal li ma noppi da ngay gëstu leen di gëstu ma ne ko dañuy gëstu mu ne gëstu bi du sunna ma ne ko ku la ko wax wax ne gëstu bi du sunna waaw mooy daal di taxaw na xëy na kenn nekk ko wax de moom sax album demewul noonu mais mu ne ma gëstu bi daal la ma ne ko ah boo ma ne waaw ma ne ko kon baax na waaw parce que laajtewul doon jingat ma ne ko waaw waaye sunu bu oyof la loolu la su ko defee kon léegi kon nodd sunu bu oyof la liqaam sunu bu oyof la ubbi sa ñaari xasab ak sa ñaari oom soo sujjootee sunu bu oyof la sujjoot sa ñaari catu baram sa ñaari oom sa kii yëpp tegu ci suuf sunu bu oyof la ilimaan di jàng ci kaw nga déglu ko sunu bu oyof la delloo sëlmal ki ci sa ndeyjoor sunu bu oyof la waaye it samp saatir sunu bu oyof la samp saatir lañ ko tuddee waaw samp saatir mooy diggale mooy ngay julli waaye fi ngay julli ragal nga ne nit ñi dañ fay jaar te suñ fa jaaree dañuy yàq sa julli léegi nag nga ut loo fa teg loo xam ne na samp te bu mu nekk lu lay déranger lan moo tax saatir boobu yonent bi nee na ku xamoon li ci jaar ci kanam kiy julli dina fa taxaw ñeent fukk waaye nag waxul ñeent fukki fan wala ñeent fukki at wala ñeent fukki weer waaw pour wane ne rek kooku mën a moytu na ko moytu moo tax yow miy julli seetal foo xam ne kenn du fa romb nga jullee fa su fekkee da nga nekk ci place boo xam ne dañuy romb ci kanam nag yow mën nga na nga jël loo teg ci kanam
lu du nga xam ni dafa mënul ñàkk lu nekk ci jàkk joo xam ne xat na ñu sëlmal kooku moom arab daf ni ngay usul daf ni ad-daruraat tubihul mahzuraat li nga mënul moytu amatoo ci bàkkaar comme que sab dafa xat te nit ñi dañuy génn kooku ñu jaar sa kanam dara wàññiwu dara kon nodd sunu bu oyof la liqaam sunu bu oyof la ubbi sa ñaari loxo ak sa ñaari oom bi nga sujjootee sunu bu oyof la nga sujjoot sa ñaari loxo sa ñaari oom sa ñaari catu baaraam tegu ci suuf sunu bu oyof la nga ilimaan di jàng ci kaw nga déglu ko bañ a jàng sunu bu oyof la nga sëlmal gestu si ki sa càmmoñ ni ko asalaamaaleykum sunu bu oyof la samp saatir mooy teg loo xam ne si kanam ku romb du yàq si julli sunu bu oyof la baatu taay yi sunu bu oyof la baatu taay yi foofu ñu bëri dañ ci jaxasoo parce que dañ ne taay ak toogaayam nga jàpp ne taay boobu baat jaa tax ñuy wax déedéet lan mooy sunna toog di nga toog di taaya soo amee ñaar rakk da ngay toog taaya léegi nag su fekkee nga xam ne jóg toogoo taaya daal di jóg nii fàtte ko kooku ci sunna yu bëri la bokk waaye nag soo toogee wax di ngay wax attahiyaatullah azakiyatullah atayyibaat salawatullah sunna bu oyof la soo ko waxee def nga sunna moo ci gën nag nga wax ko waaye soo ko waxul woon nga xam ne da nga toog lu yàgg daal di sëlmal waxoo baat yi yàqul sa julli aussi su fekkee xam ne da nga ko remplacé woon ak yeneen subhanallahi walhamdulilah wa laa ilaaha illallah akbar nangam baax waaye nag li gën mooy nga wax ko nga ne attahiyatullah azkiyatullah dinañ ci ñëw insha allah benn du mel du tey su ko defee suñu demee ba egg dañuy dellusiwaat nag place bu nekk lañ fa war a wax ñu taxaw ci su ko defee kon baatu taay yi attahiyatullah azkiyatullah yooyu ngay wax noonu sunna bu oyof te moom bugg nañ bu njëkk bi muy gën a gàtt bu ñaareel mën nga ne attahiyatu lillahi azakiyatu lillahi attayibatu assalawatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina après nga jóg soo ñëwaatee ba ci dernière bi nga soo ñëwee ba ci saalihiin nga continuer assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ba ci abduhu wa rasuluhu nga sëlmal bu la neexee bu njëkk bi mën nga ñëw ba ci abduhu wa rasuluhu su ñaareel bi ñëwee nga yokkaat julli salaatu ibrahim yi nga ne allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim barik ba ci innaka hamidun majidun nga sëlmal bu la neexee bu njëkk bi nga ñëw ci ba ci innaka hamidun majidun nga bu ñaari bi su ñëwee nga ne rabbana atina fi dunya hasanatan moom l'essentiel bu njëkk bi mooy gën a gàtt bu ñaareel yéen nag dinañ ci ñëw insha allah kon baatu taay yi ci boppam moom itam kon lan la sunna bu oyof la salaat al ibrahima bi sunna bu oyof la salaat ibrahima mooy bi nga waxee abduhu wa rasuluhu nga julli bi ngay julli ci yonente bi kooku ci sunna yu oyof la bokk mi nga bi ko fukkeel mooy wàññi julli sunna bu oyof la nekkul sunna boo xam ne buñ la forcé la nekkul sunna boo xam ne da nga ciy sujjóot wala sa julli di ci yàq lan mooy wàññi julli sooy tukki foo xam ne mat na 80 kilomètres lu dem nag yaa ngi demoon Dakar seetal ndax lan mooy sa yéene ndax da nga fa dem fas yéene fa am lu ëpp ñeenti fan wala fas yéene fa dem lu ëpp lu ngéntee fa am nga ne dinaa dem bala suba laa ñëw wala gannaaw suba laa ñëw su fekkee amoo fa ñeenti fan léegi yow seen nga wàññi sa julli yi ñuy wàññi ñett rek la tisbaar takkusaan gée au lieu nga def ñeent ñaar ngay def waaye da nga koy yéene da ngay yéene fas yéene naa wàññi su may julli ba muy julli si mooy fii ak amoo fa lu mat ñeenti fan su amee ñeenti fan nag yàqu na wàññi bi yàqu na su fekkee da nga koy yéene faatoo mais su fekkee war moo tax ñi dem gàmmu Tiwaawan ñu bëri dañuy wàññi ñi dem màggal Tuubaa ñu bëri dañuy wàññi ñi nga xam ne dañuy tukki fu sori da ngay gis ne dañuy wàññi ñeenti rakk dañ koy def ñaari rakk am nañ ci droit ndax kooku sunna la bu la yàlla may waaw mooy sooy tukki dafa ànd ak coono may nañ la ñeenti rakk yëpp da nga ko def ñaari rakk seulement pare loolu la soo ko defee kooku suñu boyof la mooy soo ko déggee mooy sañ nga matal mun nga dem am na ñoo xam ne nag dañ ciy juum naan man daal sama xel dalul ci julli ñaar rakk rek foog ma matal ko non yàlla subhanahu wa taala bëggul bëri bi wala tuuti bi ndigal li moo ci am solo yow comme que may na la ko jëlal
soo ko jël baax na mais bu jàpp ne bii moo gën bëri matal gi moo gën wàññi bi wala wàññi moo gën bëri déedéet loolu la kon ko su fekkee yaa ngi tukki lu mat 80 kilomètres sañ ngaa wàññi sa julli su fekkee amoo intaat yéene yi am fa ñeenti fan waaye nag su fekkee amoo fa yéene yi ñeenti fan far nag nganti fekk la fa lu demee ne ki yow fa nga dem di jël ci sa kayitu juddu pour ñëw déposer si far nga dem fekk tribunal bi grève ñu ne suba dinañ liggéey nga toog suba ñu ne lundi la ñuy liggéey nga toog lundi fii ak yaa ngi toog fii ak yow programme ko loolu yëpp da nga koy wàññi rek ñi nga xam ne nekkul woon sa yéene mais ngant la kooku da ngay wàññi kon wàññi julli dafa bokk ci sunna yu oyof bi ko fukk ak benn te moo ci mujj mooy sooy sëlmal nga wax ci kaw su fekkee góor la dañoo bëgg sooy sëlmal nga ne asalaamaaleykum ña dégg ko waaye su fekkee jigéen la dañoo bëgg mu wax ndànk su ko defee wax bi nga wax asalaamaaleykum ci kaw ilimaan wala ki ñu jiite wala kiy julli moom kenn yëpp sunu bu ay fekk la ilimaan bu toogoon asalaamaaleykum dara julli nga baax na dara manqué kon yooyu fukk ak benn lañ tànn ci yi nga xam ne ñoom lañ tuddee sunu bu oyof muy nodd sunu bu oyof la liqaam sunu bu oyof la sori sa ñaari loxo ak sa ñaari oom soo sujjóotee sunu bu oyof la teg sa ñaari loxo sa ñaari oom sa ñaari tànk sunu bu oyof la déglu ilimaan si jàng ci kaw sunu bu oyof la de gestu ci sa càmmoñ ñu ko asalaamaaleykum sunu bu oyof la samp saati nga xam ne pour war a dox sa diggante ak julli gi kooku sunu bu oyof la baatu taay yi attahiyaat la zakiyaat laay sunu bu oyof la julli bi ngay julli si maam Ibrahima soo egsi bi ci abdu rasul allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin boobu ngay wax sunu bu oyof la su neexoon bañ koo wax te du yàq si julli wàññi bi ngay wàññi su fekkee julli nga da ngaa tukki kooku itam sunu bu oyof la wax bi nga wax asalaamaaleykum ci kaw kooku itam sunu bu oyof kon yooyu lañ tuddee sunu bu oyof kon foofu la ñuy xam incha allah. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.